بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki taalibe yi ñëpp maa ngi leen di nuyu di jiital nuyu bi ak ziyaar bi ci Serigne Mountakha bi nga xamante ni moom moo fi toog toogaay jotaay Serigne bi di ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu yokk ko fan te yokk ko wér ba naan yi nga xam ne moom la naan di liggéey ko Serigne Touba mu àggale ko te taalibe yi yëpp fekke di jàllale sama nuyoo ak sama siyaar ci Serigne Mbacke Khassim yi nga xamante ne moom moo fi toog jotaay Serigne Khassim moom it di ko ñaanal suñu borom yokk ko tawfiq yokk aw fanam ak te loolu ko wér di nuyu tamit ak siyaar Serigne Fallou Mbacke Khassim yi nga xam ne moom moo fi nekk di rakkam ànd ak moom liggéey ñi gërëm bu baax a baax taalibe yi ci teewlu bi di nuyu bu baax a baax itam Serigne Haydara Mbacke ci waxtaan yi nga xam ne tàmbalee na ko dugg ko ci waxtaan bi mu nekk lu am solo wax dëgg yàlla yàlla na suñu borom tabaaraka wa taala def nañu dégg ak topp ci wax jooju Serigne Mbacke Abdoulaye Khassim yi nga xam ne moo doon wax léegi itam jëm ci wàllu lan moo sabab màggal gaa ngi ñu demee wax dëgg yàlla liñ ci leeral doon te gàttal na leer na naa ñi kon yaakaar naa ñi fi teew ñëpp te teewlu xam nañ lan moo tax a jug màggal ak lan mooy àtte màggal ci bépp taalibe kon nag yàlla na suñu borom tabaaraka wa taala fay ko su ko defee comme ni ko Serigne Haydara bindee woon léegi rek muy ñu waxtaan woo xam ne dafay jëm ci li nga xam ne moom la ñuy tudde àll wér loolu lu am solo la jàpp naa ne lu mat a waxtaane la ndax mbir la moom toll na ci jamono joo xamante ne dafa xew ku nekk la ngay wér nag waaye daal mbir la mu xew moom léeg-léegi rawatina dëkk bi Ndakaaru ma dox ko mu yàgg kenn ndax ma ne ma sëñ bi dama bëgg nga jox ma aw tur waaw aw tur lay wax ne ma jox ko ne ko dama nga jéem a jàng te jaamu yàlla waaye daal mbir la moo xam ne daal xew na léegi su ko defee la ñuy njëkk a def mooy taarif ko xamle ko ci loxol arab yi ndax baat bi moom baatu arab la alwert baatu arab la kon faw ñu xamle bu fekkee ne arab wax na ko kese te jubluñ ci jëm ci wàllu sariya bi yéen demee mooy lan Sëriñ Tuubaa yi ñu ngi wax ne summa istiqaaquhu ataa min al-wuruudi fil miyaati yaqta Sëriñ Tuubaa nee na mi ngi jóge ci li nga xamante ni moom moo di al-wuruud fil miyaat muy wut am ndox li ñu tuddee root li wolof di wax root dem foo xam ne dañ koy wut te lan koy wut ndox la su boobaa loola lay teg waaye nag dafa am maanaa moo xamante ni buñ ko waxee ci sariya rawatina ñi nga xam ne ñoom ñooy mutasawwifoon yi koy jëfandikoo ñoom am na luñ ca jublu ñoom su boobaa day làmboo ñaari maanaa bu njëkk bi dafay nekk maanaa boo xamante ni dafay généraliser dafay matale maanaa bu ñaareel bi dafay nekk loo xam ne mooy gën a tënku day am rek lu ko tax a jóg su ko defee maanaa bi nga xamante ni maanaa boobu moo gën a yaatu kooku Serigne Touba wax na mooy lan ci masalik ndax Serigne bi wax na ne wa hadduhu inda zawi l-ifaada shay'un murattabun min al-ibaada fi waqtihi kon loolu moom mooy taxaw ko ci maanaa bu généralisé nee na loolu mooy lan mooy mbir moo xam ne
yàlla faradal ko ci yow maanaam waaye dafa bokk ci nga xam ne yow yaa koy coobarewu di ko def wutal ko waxtu bët bu set bu jotee loola nga def ko su boobaa loola bu fekkee ak jaamu yàlla la boo xamante ne am na cosaan ci sariya day daal di tudd al wird waaye kooku nag ñu jàpp ne bi maanaa al am la am foofu su ko defee bu dee lu mel noonu nag bépp xeetu zikar da ciy dugg zikar turu yàlla bépp xeetu julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf cay tàbbi bépp xeetu julli boo xam ne du farata nit ki di ko def woy ci deng bët bu seen mu def ko da cay tàbbi gépp kooru ngatt nga bu nit ki woy di ko def su boobaa loola itam ba tey daf cay tàbbi kon loolu moom moo gën a yaatu kon même ba sarax si nga xamante ne nit ki da koy saxal di ko def sax su boobaa loola mën naa nekk wér mënees na koo jàpp wér ndax Sëriñ Tuubaa bu ñu xoolee am na ci ay jamono muy wax ne wér dam mooy téereb yàlla nga xam ne téereb yàlla bi la mu doon def wér maanaam sëriñ bi am na ay jamono mu doon wax loolu ay na booba joxaguñ ko woon li nga xam ne moom mooy wér bi nga xam ne mooy al wérdul maxuuz kon bu ñu waxee wér ci maanaam bu généralisé mooy loolu nag yaakaar naa néewu na amul a sori boo xam ne du ko def ndax su boobaa day mel ne kon même ki nga xamante ni dafa am xasida boo xamante ni jël na ko saxoo ko di ko jàng bët bu set wutal ko waxtu bu jot mu jàng ko ba mu ngànt su boobaa loola ak nu mënti demee rek day daal di tudd al wird ndax xamis na ne xasida yi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa bind xasida yi li mu làmboo dafa bari làmboo na ñaan làmboo sikar turu yàlla làmboo sant làmboo bàkk yàlla dégg nga ma làmboo julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam làmboo jaan boo xamante ni yàlla daf ko defal xéewal mu di ko ja sant yooyu yëpp dafa nekk ci biir xasida kon boo koy jàng booy jàng xasida boo ko xamee ak boo ko xamul yooyu yëpp yaa nga ca su boobaa nit ki nga xam ne jël na lenn ci xasida yooyu nag saxal ko ba bu set mu di ko def di ko jàng su boobaa koo xam ma ngay tudd ma ngay def la ñuy tuddee al wird donte sax deesu ko jàppee maanaa xaas waaye maanaa am lañ ko lay def yaakaar naa wàllu boobu leer su ko defee nag mu am beneen maanaa boo xam ne maanaa xaas lañ koy tuddee maanaa xaas ci wird loola mooy wird yi nga xam ne pour suuf yànge yi dañ koy joxe tariixa yi soo demee ci tijaan yi am nañ ko boo demee ci saasuri yi am nañ ko boo demee ci tariqa alqadiriya am na ko naka noonu yi tamit boo demee ci ñi nga xam ne ñoom la ñuy tuddee arifaax yi ñoom ñëpp am nañ ko su boobaa kon wérdu lay doon woo xam ne seexul murabbi bi ci boppam moo koy jox nga xamante ne moo di ab taalibe su boobaa kon dafay ñëw ci li nga xam ne moom mooy maanaa xaas su ko defee nag mu nekk loo xam ne lu am solo la moom wérdu moomu te am wàccuwaay bu mat sëkk ci ab tasawuf ndax Sëriñ Tuubaa yi am na ci benn ci téereem yi yaakaar naa bu ma juumul ma xaajax la Sëriñ Tuubaa yi wax na foofu ne tasawuf ci waxum dafa am juróom benn cosaan bu ñu ko waxee mooy garab gii dafa am ay reen yi moo ko dëgëral moo remplacé itam ak fondement ci ab tabax kon juróom benn cosaan la sëriñ bi wax ne ak tasawuf da ko am kon boo bëggee noonu mu tasawuf dëgg aw nga taxaw juróom benn cosaan yooyu loolu tax sëriñ bi wax ne juróom benn yooyu mu ne awwaluha salaatul kitaabi wa sunnatul muxtaari fi sawaab nee na ba ci njëkk mooy nga taxaw alquran da muy jéem a jàng alquran xam la ñuy tekk te jëfe ko jéem a gëstu sunna xam la sunna di wax nga jëfe ko loolu mooy taxaw alquran ak taxaw sunna ba ca léegi mooy wa tarku ahwa yi te mooy bàyyi bànneex yi te mooy bànneex yi nga xam ne dafa dëppoowut ak la nga xam ne moom mooy ndigal suñu borom tabaraka wa taala wala mu doon loo xam ne dafay def am ñàkk sa diggante sa borom donte loolu sax lu dagan la waaye ñaare boo ci ëppalee rek mu doon loo xam ne mën naa def ñàkk sa diggante sa borom wa tarkul bidaa te mooy bàyyi bidaa te mooy lépp loo xam ne dañ ko sos ci diine te mu doon loo xam ne boo ko gaaree ci sariyatul islamiya day juyoo moom loolu mooy bidaa bi ñuy tere am naa nag loo xam ne xëy na boo xoolee su waxee rek mën naa nekk bidaa
waaye nag bu ñu ko gaaree ci alxuraan ak sunna mën naa dëppoog moom wala ñu mën ko tawutal aslu loolu su boobaa bu doonee bidaa itam du nekk bidaa boo xam ne bu ñaaw la loolu itam yaakaar naa bu ñuy tere loolu yaakaar naa lu am solo la ko kon sëñ bi wax ne wa tarkul bidaa yi te mooy bàyyi li nga xam ne mu ñuy tuddee bidaa ci cosaan tasawuf ko kazaka tabdiilu suyuuxil xusaa yi naka noonu itam mooy màggal sëriñ si nga xam ne dañoo doon ñoo xam ne dañoo ragal yàlla nag mooy koo xam ne jël na tànkam teg ko ci alquran ak sunna li yàlla yi santaane mu di ko def lan yi tere mu di ko bàyyi di ca woote kooku mooy ki nga xam ne dafa ragal yàlla mooy sëriñ bi nga xam ne dafa ragal yàlla ku mel noonu nag sëriñ bi nee na bokk na ci cosaani tasawuf foo ko gis rek na nga ko màggal bu lijjanti fu mu jógee fu mu bokk waaye la fekk mel na nii rek sëriñ bi nee na bokk na ci cosaani tasawuf boo ko fekkee bu màggal kazaka tabdiilu suyuuxil xusaa bokk na ci cosaani tasawuf yooyu la sëriñ bi wax ne ru'yatu a'zaani li kulli xalq te mooy nit ñi mbindeef yi nga leen di dogal ngànt doomu aadama mbindeef yi seeni wax ak seeni jëf nga leen ci dogal ngànt ba ñi ngi wax faral di wax sax ne nit ki su fekkee ne jëf na wala mu wax mu am juróom-ñeent fukki tekkin ak juróom-ñeent yoo xam ne boo ko tekki woon mu ñaaw waaye am benn rek boo xam ne boo ko tekkee mu rafet dañuy wax ne nga jël benn boobu tekkee ko ngir nga wutal nit ñi ngànt ndax ñàkk a wutal nit ñi ngànt dana sabab foo toll rek di ñaaw njort ci kaw nit ñi wala nga gaawatu di leen taxe di leen tuumaal loo xam ne amaana melul ma kon bokk na ci cosaan mooy ru'yatu a'zaar li kulli xalq kon boo ko juróom-benneel mooy li nga xam ne moo dëppoo suñu waxtaan yi te mooy idaamatul wird li wajhil haqq mooy ngay saxal wér kon ndekete mooy xool bokk na ci cosaani tasawuf faaw nga am looy wér kon mu tax ko nu wér loolu mënta nekk waaye wér nag ni ma leen ko waxee woon rek dafa am maanaa xaas am maanaa am nit ki mën naa nekk ci ab tariixa jëlul wér ba waaye nag am na lu muy def loo xam ne loola moom mu tasawuf woon yi wér lañ ko tudde te mooy lan niñ ko waxee woon gépp jaamu yàlla boo xam ne taxawal moom way ca saa bu waxtu wa jotee nga def ba su boobaa loola day nekk si wér waaye li tasawuf foofu daal mooy mu xëy ko lu wér dara waaw su ko defee loolu yaakaar naa kon leer na kon bokkoon na ci cosaani tasawuf kon mooy taxaw aw wér su ko defee ñu dal di ñëw nag ci solo si nga xam ne am na ko ci suufiyanke yi lii di jëfandikoo mbirum wér sëriñ bi ne wax ne ci masala bi nga ko wax ne amma ida jahilta sha'na al-wirdi fa'lam bi annahu azimul qasdi mawqi'uhu fi sa'il ajalli mawaqi'ul qurabi 'inda al-kull sëriñ bi ñaan bu fekkee da ngaa wéere mbirum wér da nga xam ne kay mbir la moo xam ne mu màgg la day tamit maanaam place am ci sariya place bi nga xam ne am na ko sariya bu ñu la ko laajee mooy neen li ngi bokk ci li nga xam ne moom mooy jaamu yàlla yi nga xam ne moom moo gën a mag kon bu ñu la laajee ak wér ci boppam ban place la am ci sariya neen li ngi bokk ci jaamu yàlla yi nga xam ne moo gën a mag yoo xam ne nit ci daf koy def di ko sàkkoo gërëmal boromam tabaraka wa taala sëñ bi wax ne man lam yudim shay'an min al awraadi mudayyi al waqti ala tamadi fala lahu yawma yujaati naasi illa garamun wajawan wa baas sëñ bi wax ne képp koo xam ne sa xoloo dara ci ay wér looy wér waaye ngay sànq sa waxtu te mooy say waxtu nga ciy def loo xam ne wax dëgg yàlla amul la jëriñ àdduna amul la jëriñ àllaaxira ndax am nga wér bi dafa nekk loo xam ne wax dëgg yàlla lu yomb la sa wér de sax léegi la nga xam ne dañ ko cay jaare loola léegi-léegi mën ngaa dugg moo tax sax jëm fenn ci diggante bi nga def ko mën ngaa toog détail bu gàtt nga def ko loola nag su fekkee ne sëriñ bi nee na bu fekkee ne amoo loo ci sàlloo di ko def bët bu set rek su boobaa yaa ngay sànq sa waxtu te nee na boo sànkee sa waxtu nga xamante ne daawoo jëfandikoo wenn wér daawoo def lenn loo xam ne da nga koy toppee sa borom tabaraka wa taala di ko coobarewu nee na bu yomal xiyaamee doo fa amee dara lu may loo xam ne njàqare la ak u naqar ak li nga xamante ni moom moo di away kon wér bi ci boppam lu am solo la tey tamit ñu bàyyi xel ne maanaam jeexit yu màgg a màgg la am ci ruuxu doomu aadama bi ndax doomu aadama dafa am aw yaram
amul roox waaye yaram bi lan moo koy dundal li koy dundal mooy lekk ak naan waaye roox bi nag li koy dundal mooy jaamu yàlla loolu la bokk na ci jëfandikoo li nga xam ne moom mooy wér boo gisee sëriñ bi ci boppam buy wax ne xasidaam yi boo koy jàng gi rek daf lay tarbiya maanaam mbindum sëriñ bi nee na sama xasida yi jàng gi rek dafay tarbiya waaw dafay tarbiya kon loolu la muy tekki mooy wér ci boppam léegi-léegi nit ci tàmbali di ko def rek soppi ko ca saasa kenn du ne ko bàyyi wala defal waaye day nekk njëkk daal di baax automatiquement loolu wér dana ko def su ko defee mu nekk loo xam ne lu am solo la masdar nag ma damay fi nga xam ne fi la bawoo sëriñ bi nee na wa asluhu alwahyu aw ilhaamu yaxussuhu bi ahlihi salaam in kaana wahyan fa huwa linnabiyyi aw kaana ilhaaman fa lil waliyyi sëriñ bi nee na cosaanam nee na wahyu lay doon wala ilhaam wax ne yàlla suñu borom tabaaraka wa taala moo koy jagleel aw gaayam nee na su fekkee ne wax yu la su boobaa dafay dellu ci am yonente moom la ñuy wax yi waaye su fekkee ne ilham la su boobaa dafay dellu ci wali waaye foofu daal lay bawoo yàlla moo koy ilham xamal ko nitam ku baax bu ko joxee ndigal ne ko joxal ko ba daal di koy joxe léegi nag suñu sëriñ Seexul Xadiim radiyallaahu taala anhu am na wér boo xam ne suñu borom tabaaraka wa taala maanaam jóge na suñu borom jaar ci yonente bi alayhi salaatu wa salaam ñu ngi ko tudde al wirdul Makhuz ñu wax ne ci ñaar fukki fan ak juróom-ñaar fi Ramadan ci bisu laylatul qadr ama ak sa si tolloog 1321 ci weeru hijriya la génn ci murid yi maanaam fekk taalibe yi toog loolu nee nañ bisu àjjuma la ca Kori ba loolu nee nañ Safar la amee woon fa la jot woon li nga xam ne moom la ñu tuddee wér yi ki nga xam ne moom moo ko njëkk a jële ci moom mooy taalibe murtamiyam boobu te mooy ka ñuy tudde as-Sinqiiti yi te mooy al-allaama as-Cheikh Ahmad ibn al-Hasan wuld Hamad al-Husni mi nga xamante ni moom moo bind mansuuma bi nga xam ne mooy dalil man raama dalil ci wird Cheikhna al-Muqaddami diri kon kooku suñuy gëstu nee nañ moom moo njëkk a jële wird bi sëriñ waaye ñu xam ne sëriñ bi ci boppam yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko feeñu jox ko maanaam lu caa gën a def koo gént wala dara waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci boppam moo jàkkaarloo moom jox ko wird bi mu nekk wird boo xam ne tamit booy seet wird bu am solo la am na itam lu ñuy tuddee ndax wird dafa am xeet ay xeet ndax dafa am lu ñuy tuddee alkaamil wird bi nga xam ne alkaamil la nee na sëriñ bi mi ngi ko jot ci ama basati comme ni ñu ko waxee woon léegi waaw ama basati 1322 ci guddi goo xam ne dañ doon màggal ci guddi yonent bi alayhi salaatu wasalaam am na itam ñu ñu tuddee alxafiif am na itam mu ñu tuddee alxafiif waaye ñett yooyu yëpp benn bu ci nekk des koy tuddee al wirdul Makhuz ci suñu gëstu nag nee nañ wax nañ ne boo ci jàpp baax boo ci jàpp rek baax loolu itam yaakaar naa ko ci mat a bàyyi xel moom muy ñetti xeet yooyu boo ci jàpp rek day daal di baax léegi nag booy seet biir am nañu ak wuute ndax boo xoolee alxafiif da nga cee fekk xasbi allahu la ilaha illa huwa rabbul arshil azim nga koy wax 70 yoon maanaam juróom-ñaar fukki yoon astaghfirullah al-azim allasi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum moo koy wax juróom-ñaar fukki yoon la ilaha illa allah muhammadu rasulullah alayhi bi alihi wa sahbihi salatullahi tabaraka wa taala wa salaamullah su boobaa lii moom ca alxafiif la nekk bu dee alkaamil nag bokk na dinañ ko xam ne mooy fi nga xamante ne dafa am xasbunallah wa ni'mal wakiilu nga war ko wax ñeent fukki yoon waaw ñaar téeméer yoon ko lu ma jum alxaafam bokk na dinañ ko xam ne moom am na laqad jaakum rasulun min anfusikum ba fa saa wayam nga wax ko 60 fois waaye li ngeen ko wax rek woo ci jàpp rek te sellal rek su boobaa dafay nekk loo xam ne
da ngay am al wirdul al Makhuz. su ko defee ñu wax ne werd bi moom dafa am ay sax pour jëfandikoo ko dafa am ay sax am na sax yu koy taxawee am itam sax yu koy taxamal sax yi nga xam ne moo koy taxawee nag dañoo wax ne mooy al ismu mooy nañ ci am ndigal am na lu ñuy tudd ismu am te mooy ndigal loo xam ne dafa généralisé ak itam li nga xam ne muy tudd ismul xaas te mooy loo xam ne kala ko war a def moo la ko jox Sëriñ Tuubaa yi wax na ci sirkul jawaahir sirkul jawaahir wala almañ moom benn la ci téere yooyu daal mu ne amaa xaqu min alladi ma'zumun lahu huwa alladi yanfa'u naf'an yatawalladu minhu zaahir wal baatin wa amma al axdu bi ghayrihi fa mujarrad al-ibaada sëriñ bi nee na su fekkee ne da ngay jëfandikoo al wirdul Makhuz te nga jëlee ko ci koo xam ne war na la koo jox loolu mooy la nga xam ne dañ ci am njariñal àdduna ak njariñal alaaxira su fekkee ne nag dañ koy jël di ko jëfandikoo waaye nag jëlewoo ko ci kala ko war a jox su boobaa ko mu jàllal ibaada te mooy loo xam ne daal ak jaamu yàlla lu tax ñu ne noonu li nga def kaw ak jaamu yàlla ndax yàlla moom man fa man ya'mal misqaala zarratin xayran yarah boo toogoon ba mu yàgg nga ne subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar loolu faaw yàlla fay la ci bu fekkee ne seetlu kon fa mu jaral lu ibaada su fekkee ne amoo ci ndigal bokk na ci ay sàrtam mooy qiraatul Qur'an maanaam ngay jàng alquran ba du set wér bi soo koy jëfandikoo ba du set lu mu néew da nga jàng alquran waaye nag kenn la nga mën rek loolu lañ wax faqra'u maa tayassara min kon loo mën ci alquran rek ba du set da nga koy jàng bokk na ci ay sàrtam itam moom mooy wér bi nga koy jàng ci waxtoom lu may ne da ngaa am ngànt boo amee ngànt nag su boobaa bu weesoo ngànt la yëpp nga fay ko bokk na ci itam ci ay saatam te mooy saat yi koy taxawee mooy ngay taxaw julli mbooloo lu may ne da nga am ngànt kon fépp foo nekk rek te jàkk am fa demal di julli ci jàkka ja wala boog bu fekkee ne loolu jafe na ci yow it moom fexeel ba booy julli nga ànd ak kenn ndax mbooloo ci sariya mi ngi tàmbalee ci ñaar jëm ñett kon taxaw julli mbooloo lu mel ni nga am ngànt loolu bokk na ci saabu wérdu bi bokk na ci saabu wérdu bi boo koy jëfandikoo dañuy wax ne ba du set ba nga naati la fukki rakkaa ak ñaar witar benn yoo xam ne ñaari rakkaa yi nga xam ne moo ko fukkeelu leen ñaaral muy fukkeelu ak benn ba ak fukkeelu ak ñaar ba wala ba astaxfirullah dama ne li ma bëgg a wax mooy fukki rakkaa yooyu ak ñett lan ci jàng ci alquran bu fekkee ne dangaa doon ko bokkal alquran mooy da ngay jàng Faatiha da ngay jàng ñaari isib ak nisfu nga ca jàng yow yi nga xam ne dangaa mokkal bi nga xam ne dafa mokkal alquran day fexe ba saa muy naafi la biir fukki rakkaa ak ñett yooyu muy naafi la bu set na ci jàng ñaari isib ak nisfu bu dee ki nga xam ne mokkalul alquran nag rakkaa bu ci nekk na ci jàng Faatiha ak Ixlaas ñett yoon loolu moom yaakaar naa ñëpp danañ ko mën kon ki nga xam ne mokkalul alquran nay jàng rakkaa bu ci nekk Faatiha ginnaaw Faatiha mu jàng Ixlaas ñett yoon ba fukki rakkaa yi nag mu def Safar def bital def li nga def Safar def bital kon loolu bokk na ci saa yi te mooy faw ngay naati la bët bu set guddi gi fukki rakkaa ñett bokk na ci yooyu mooy taxaw ñi nga xam ne dañuy topp yàlla ci la wax ne nag da ngay taxaw ki nga xamante ni dafay topp yàlla wax na la ne nag kon na nga man ñi nga xam ne ay moykat yàlla rek ndax boo gisee saat bi dafa am solo ndax nit bu fekkee ne dafa jëm ci yàlla bëgg a yegg ci yàlla faw mu moytu ñi nga xam ne dañoo jaar ci genn wàll ndax ñooñu dañ koy yàqal dañuy dox di gëmal la nga xam ne moom la war a dëgg kon bokk na ci saat yi mooy nga taxaw ñi nga xamante ni dañoo ragal yàlla bokk na ci saat yi mooy lépp loo xam ne war na ci yow ci say faratay jëm yi nga xam ne yaa ko mënal defal sa bopp te kenn mënu la caa wóotu nga jàng ba xam moo xam dafa aju ci wàllu aqida
moo xam dafa aju ci wàllu fiq kon booy jëfandikoo wérdu yi Serigne Touba sant na la ngay fexe ba xam li nga xam ne moo la war sa diggante ak sa borom nga xam ne kenn mënu la caa remplacer yaa ko war a defal sa bopp bokk na ci la nga xamante ni ay saafam yi tam mooy nga wattandiku bàkkaar yi nga xam ne bàkkaar yu mag la bépp bàkkaar boo xam ne bàkkaar bu mag la rek nga koy wattandiku bàkkaar yu mag yi nag boo demee ci mën a yaakaar naa suñu ay dara yaakaar naa sëriñ bi wàññi na ko ba ñaar ci bàkkaar waaye dañuy wax ne maanaam lépp loo xam ne gis nga ko ci alquran wala sunna su wér suñu borom tabaraka wa taala di ko tere di ci boole ak tëpp sawaraat bu ñu ne demee loola tegtal ne ci ne lii bàkkaar bu mag kon nag li ñu bëgg wax daal mooy wéet bi boo koy jëfandikoo faaw nga bàyyi bàkkaar yu mag yi lu mel ne jaww wax loo amut ak lekk alali jàmbur ci lu teeg bakkanam xëy yooyu nga xam ne wala sàcc yooyu yëpp rek dafay nekk loo xam ne danga ko war a bàyyi kon loolu zaat la ki nga xam ne moom mooy Cheikh Ahmad ibn Mouhamad Miskana bi nga xamante ne moom bind Karaamaatu Seexul Xadiim dafa bokk ci saat yi ci boole mooy bàyyi toog xam nga foofu ci Mauritanie ñoom dañoo doon ñoo xam ne dañuy faral di toog tey tamit dañ koy layal ci sariya maanaam dañuy tox ci bopp waaye dañ koy layal ci sariya xam naa nag moo tax moom muy wax nii naan bokk na saat yi nga bàyyi toog waaye fii mu yaakaar naa képp koo xam ne jug nga ba jëm ci yàlla ba tax la jël wérdu moom yaakaar naa ay waxi toog moom dootoo koo waxati waaye moom moo ko ci boole moom nee na daal bokk na saat yi mooy da ngay bàyyi li nga xam ne moom ngay jóge toog kon loolu mooy saat yi nga xam ne moom moo koy tax a wér saat yi nga xam ne moo koy tax a mat nag nga xam ne même ku ci amul itam moom du tee la nga def baax na waaye mënoon naa gën a mat saat yooyu bokk na ca ngay teewlu li nga xamante ni mooy melow sëriñ bi boo koy def waaye nga ànd ak laabu xadas ak xabas waaye nga doon koo xam ne boo koy jëfandikoo da ngay toog jublu xibla waaye bañ koo def di taxaw wala ngay dox bokk na ci tamit boo koy def ci saat yi koy tax a mat mooy nga bañ a xool wala ngay jëfandikoo dara loo xamante ni mën naa fàbbi sam xel ba génn sam xel ci mbir li ngay def kon loolu lu am solo la bokk na ca saat yi koy tax a mat itam mooy kii def wérdu bi maanaam weer wu jot dañ koy sant bu fekkee ne bëgg naa def sant yi gën a mat mu woor ci weer wu ci nekk ñetti fan loolu doon yaakaar naa lu ci am solo lu ci mën a bàyyi xel la su ko defee li nga xamante ni moom la ñuy jeexal ndax dañ ko bëgg a tënk ndax dafa guddi fi ñuy jeexale nag mooy leer na ndax dafa am ñaari wax yoo xam ne am na ci biir murid ñii ngi layal jëm fële ñii ngi layal jëm te mooy lan ndax wérdu ci boppam wérdu murid bi te mooy al wérdul Makhuz bi nga xam ne Serigne Touba la ko yonente bi jox mu dal di jëm ci murid ñu ne ndax ab sart la ci murid buñ ne sart nag mooy loo xam ne boo ko defee murid nga boo ko defut doo murid léegi nag am ñoo xam ne xëy na taral nañ ba ne léegi pour nga doon murid foo ngay jëfandikoo wérdu bi waaye am na ñoo xam ne daa mel ne lañ leen tontu moom nee nañ am na moom ñoo xam ne daa mel ne daawuñ ko jëfandikoo te mos ñoo gis sëñ bi génn leen ci yoon bi su ko defee loolu daal lu mat a leer la léegi nag gaa yi nga xam ne ñoo wax ne sart la ci yoonu murid indi nañ seen lay ñoom yi dañoo wax ne Seexul Xadiim day ci Jeum benn téere la boo xam ne si Mouhamadou Lamine Diop Dagana moo ko bind waaye nekkul téere boo xam ne sax bu yaatoo ko la yenn yaatoo yi ndax yaakaar naa moolu guñ ko mool bu ñu tasaaroo yi ñu dem waaye siira PDF rek la am ñu wax ne sëriñ bi day ba mu ko jotee dafa wax ne haza huwa al-wird allazi axadahu Abdullahi wa xadimu rasulihi sallallahu alayhi wa sallam min rabbihi tabaraka wa taala bi waasitati rasulihi alayhi bi alihi wa sahbihi salaatu wa salaam wastamalahu wa amara al-mutaalliqiina wal mutaalliqaat bi adyaanihi bi wajhi llaahi taala al-kariim bi isticmaalihi muddata muksin wa muksihin fi dunya bila tafriitin am léegi loolu lii moom ñu ci am naa wax di ñu wax ne maanaam sëriñ bi dafa wax ne lii mooy wérdu bi nga xam ne sëriñ bi maanaam ki nga xam ne jaamu yàlla la tey liggéeykatu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jëlee na ko ci boroomam mu jaarale ko ci yonente bi alayhi salaatu wa salaam mu jox ko sàkku ci moom mu di ko jëfe
ak itam mu digal ñi nga xam ne ñoo aju ci moom ñuy góor wala ñuy jigéen di ko jëfandikoo da koy def te yàlla rek tax ñu koy jëfandikoo di ko jëfe diiru li ñuy sax ci am ñoom ñu góor ak ñoom ñu jigéen kon lii la yeex naa waa di indi naka la tam bokk ak seen la ñu wax ne sëriñ bi dañ koo laaj li ñu tudde ak ta'alluq te mooy aju sëriñ bi wax ne wa amma ta'alluq fa yaxsulu bi asli wér aju mi ngi amee ci jël wér moo xam ànd na di xidmaal sëriñ bi wala xidmaaloo léegi nag am ñu wax ne déedéet mbir mi du sàkk lañ wax ñoom fañ dëkk a tàmbale dañoo wax ne sëriñ bi ci boppam boo xoolee ay am jàngale dafa mel ne dafa ñëw nekk mu jët waaye booy seet ca dëgg-dëgg si yuru sax ab tarix am na ñoo xam loolu lañ wax tey tamit boo xoolee gouverneur ba question yi ko doon laaj muy tontu muy fukki laaj ak juróom-ñett ya la ci sëriñ ba tontu ak la ko gouverneur laaj bi lépp boo defee xolaasa mooy képp koo xam ne yaa ngi dund limaan di dund lislaam di dund ihsaan ak foo mën di nekk ak foo mën a bokk ak murid loolu mooy xolaasa bopp ndax añi na dama kon ñu ne kon sëriñ bi nekkul koo xam ne sax dafa tënk ab tariqaam ndax question yi nga xamante ni moom la doon tontu te question yi kat ñu fàtt ne bi ko sëriñ bi tontu gouverneur yeggul mu wuji ko xam kon bokk na ci li mu mujj wax waaye xalaasam wax de mooy képp kuy dund liimaan di dund lislaam di dund lihsaan ak foo mën a nekk amul kon ñu ne kon sëriñ bi dafa mel ne ak tariqam dafa wuteeg tariqam gaay ndax am na tariqa yoo xam ne aslan moom wax dëgg yàlla boo jëfandikoo mbir dama bokkoo ci moom waaye nag ñu ne sëriñ bi moom buñ xoolee jàngatee tariqam dëgg nag wax dëgg yàlla xaw naa wuteeg tariqam gaay yi ndax moom mën ngaa bañ a doon koo xam ne sax xëy na xamoo dëgg xamoo sax jëmmi borom tariqa bi waaye nag bokk nga ca daal parce que ay critères la yooyu mel boo ko mel ne foo mën a nekk bokk am na ñoo xam loolu lañ ko layee bokk na ci seen lay tamit ñu ne gisuñu fenn fu sëriñ bi bind ne ku dul def mbir bi doo murid te loolu itam bañ ko waxee gaa yi tamit ba léegi indiwuñ fenn wax dëgg yàlla buy wane ne sëriñ bi wax na ko lool bokk na ci seeni tegtal itam ñu wax ne sëriñ bi dafa wax ci almajmu'a as-sughra mu ne alaykum bi qiraa'ati qul huwa allahu ahad isnatay asharata ba'da kulli farida sëriñ bi dafa wax ne dafa dégg taalibe yi ñu jàng qul huwa allahu ahad fukki yoon am ñaar gannaaw bépp julli farata boo xam ne def na sëriñ bi wax na ne képp koo xam ne ci yéen jël na wér bi na ko ca doon ku ci jëlul wér nag na ko doon loolu loo cee dégg fukki xul wallaahu ak ñaar yi mu jàngaloo taalibe yi gannaaw buñ jullee farata ba pare dafa wax ne képp koo xam ne fekkoon na nga jël wér bi boole ko wér bi ku ko ci jëlul nag na ko doy loolu ngi teg sama baax te mel na kon mën nga koo ñàkk a jël da du la tee dama taalibe kon daal ñun boo gisee ñuy waxtaane nii mooy dañuy ubbi ko ba lépp daal ñu xam ni mu demee ndax boo jàngatee ñu benn côté rek day lay waar ndax am na sax mbokk mu baax mu ci bindu téere moom li ma doon njëkk a moom lay dëgër waaye il faut dafa jaar na xam-xam bu koy waxtaane nga indi version yëpp bu ko defee nga bàyyi ni nit ñi daan ku nekk tànn sa bopp kon yàlla ñu yàlla defal dégg ak topp in uridu ila islah ma saratu ma tawfiq illa billah wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh